dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News xibaar yu bari la yéeni kaay yi xëy yeggeenu ci altine tey ji ñaar fukki fan ak juróom-ñeenti weeru avril atum 2024 Vox Populi yeewoo xamal ñu ne Sonko ak Diomaye arrêté nañu lépp luy tabax gu ne woon ci corniche ouest bi journal bi ne occupation littorale bi ci boppam la Sonko ak Diomaye song loola ka ko xamle mooy Pierre Goudiaby Atepa dogal booba nag tax yéeni kaay bi ne ñi ne woon faax ci domaine public maritime bi ne la watunu ba yandoor Le Quotidien ne Pierre Goudiaby Atepa kay aw xeer wu rëy la wacc mu wadd muy dogal bi Bassirou Diomaye Faye président de la République ak premier ministre Ousmane Sonko jël ci dakkal lépp lu tabax gun doon def ci littoral bi maanaam waaxi Ndakaaru yi Atepa dëggal ca booba lépp yéene kaay ne Bassirou Diomaye Faye santaane ñu dakkal lépp waaye lii lépp nag état mën na caa jëlee ay contentieux judiciaire maanaam am ñum dem lanteel ca yoon journal bi de li ko dalee yoonu Cap Manuel ba Malika lépp luy tabax ci boori géej gi président Bassirou Diomaye Faye nee na nanu dakkal lépp réew mi quotidien ne lépp kay la Bassirou Diomaye Faye wax nanu ko dakkal architecte bi Pierre Goudiaby Atepa ko xamle démb ma ngay xamle it moom Pierre Goudiaby Atepa ca Libération ne la fa des ca corniche ouest ba muy ay liggéey mooy travaux d'aménagement yi fa état di def bu ko weesoo lépp lu fa waaye doon tabax dakkal nanu ko Vox Populi dellu si ci li waral njaayum suuf gi ci littoral gi mënutoon na dakk journal bi ne mètre carré bi dafa jóge ci 2450 francs dem ba ci 1 million de francs CFA Atepa di nettali sax ca booba lépp journal la ko Senghor tontu ba mu ko bëggee teree tabax ab kër ca corniche ba maire Ndakaaru bi Barthélémy Dias booba jamono Les Échos di ñu xamal ne gisanteeg président Bassirou Diomaye Faye la bëgg te dana ko bindub lettre ñaan ko audience na mu ko defee woon ak Macky Sall loola soxal projet yi mu am ci ville bu Ndakaaru buñ sukkandikoo ca booba lépp yéene kaay buy dellu si waat ci séminaire gouvernemental di ndaje mi gouvernement bi sekkoon ci kilifteefu président Bassirou Diomaye Faye journal bi ne la mu jublu woon ca moomalem ndaje moom président ak premier ministre mooy mise à niveau maanaam fexe yokku xam-xam yokku it doole jëwriñ yi won leen naka la gouvernement bi nar a liggéeye waaye itam dimbale leen ba ñu am jumtukaay ya war l'observateur ne ñeenti digle la leen président Bassirou Diomaye Faye digal ñoom ministre ya source aane maa la koy limal wax na leen nanu ngànnaayoo honneur disponibilité humilité ak compétence maanaam nanu fexe ba bu nu fàtte ni lii nu leen def muy tabb gi ab sargal la ndax am na yeneen doomi Sénégal yu ko mérito woon mënit seen liggéey am xam-xam waaye ñu wàcc fi ñoo ñu tànn leen kon loola sargal mënu koo weesoo nee na leen itam disponible leen ku leen soxla ci ñi ngeen di jëflanteel na leen jot waaye it woyof leen wàccee seen bopp muy humilité compétence itam làmboo leen ko ndax moo tax ñu tànn leen maanaam mën ak xam-xam gi ne ci yéen waral ñu taamu leen ngir ngeen liggéeyal askan wi yéenekaay bi ne président Bassirou Diomaye Faye kay ab grand oral la fa def yëkkati na kàddu yu bari bokk ca fàttali jëwriñ yépp li askan wi xaar coppite gu mat sa rupture nee na leen moom la askan wi xaar ci ñun waaye it yaakaar gu rëy rëy la woowale askan am ci man ak yéen kon nag nanu farlu ci liggéey bi des sunu kéemtal ay kàttan ba yaakaar booba askan wi am ci ñun du tas waral journalu Madiambal Diagne bi ne Bassirou Diomaye Faye ngay wéyal discours rupture bi séminaire gouvernemental ba mu woote samedi yéeni kaay ba ne kàddu yi dëgg la ca yëkkati jëme ci ay jëwriñam la doonoon jubluwaayu boobalem ndaje Sud Quotidien mooy capacité gouvernement bi maanaam yokku doole yokku xam-xam yokku it xarañ jëwriñ ya premier ministre am tabb ngir ñu liggéeyal Sénégal liggéey booba lii Quotidien président Bassirou Diomaye Faye ci ñeenti pilier la ko samp Le Soleil tuddee ko ñeenti conseil président Bassirou Diomaye Faye yem jagleel ministère ya muy honneur disponibilité humilité compétence journal ba ne ka jiite ministère ya nag di premier ministre Ousmane Sonko rafetlu na ndaje mi yëkkati cant ak ngërëm jëme ci président Bassirou Diomaye Faye mi ko tëgg ndax ne loola lu gouvernement bi yépp soxla woon la l'indépendant yi yéggee ñu kàddu Ousmane Sonko ya ak Bassirou Diomaye Faye yéenu yëkkati jëme ci ministère ya journal ba ne ña ngi leen doon yokk doole xamal leen itam organisation ak méthode de travail bépp gouvernement soxla critique tuddee loola Diomaye formula Diomaye mooma ca le regard moom la société civile bi fàttali la mu fi digge woon xaati moon ko ca seen kanam muy charte ba journal ba ne ñooñe mooy ñu jël li tukkee woon ci assises nationales yi boole ko conclusion commission nationale de réforme des institutions di CNRI def ko charte xaatim loo woon ko candidat ya bokkoon ca ñoom président Bassirou Diomaye Faye ca le regard nag ñu di ko ñaax ngir la mu xaatimoon ca pacte national de bonne gouvernance et de démocratie booba mu doxal ko yéenekaay bi tuddee jooja la jëf piqûre de rappel des assisards l'info ne assisards yooya dañoo taxawu président Bassirou Diomaye Faye ngir mu doxal pacte national de bonne gouvernance démocratique bi yéenekaay bi ne ci njeextalu ay bés bi lañ defoon ab daje fàttaliwaat la candidat yi xaatimoon bokk ca ñoom président Bassirou Diomaye Faye mii ñu tabb ci bopp réew mi ca Vox Populi ñu naan ko président engagement la te kenn wañutoon loxo kenn ngir mu xaatim pacte bi waaye yéen ba ngeen nekkee candidat yéen ñëpp ñëw xaatim ka te ñu ko signé woon yépp it newoon nañu bu nu faloo ci bopp réew mi daanu ko doxal ñoom waa société civile ba it ñu ngay fàttali président Bassirou Diomaye Faye ne ci démocratie période de grâce amul ku ne la nga war a def ngay def ca jamono ja nga ko war a defee na nga ko war a defee la mu diggee woon ne dana ko def nag muy wàññi dundu gi ak wàññi luyaas gi
gi enquête gis na ne du yomb ca moom, waral mu ne Diomaye face à un casse-tête. Journal ba ne ñépp ñi ko fi jiitu ci bopp réew mi dige woon nañu loola, waaye ngir ñu matale ko lu jafe la woon. Alla Dieng bu UNACOIS Yeesal ne subvention yi moom mënta doon saafara su yàgg. Momar Ndaw bu ASCOSEN ne li tax yëfi di jafe mooy dañoo am ay commerçant yoo xam ne ñoom dara yitteelu leen lu dul nu ñuy def ba gën a am xaalis ci ndoddu askan wi. Coordination nationale de régulation des loyers ma ngay sàkku it ñu jox koy jumtukaay yu mu liggéeyee. Président Bassirou Diomaye Faye yéene kaay bi ne ab plan d'urgence la sàkku boo xam ne danañu ko mën a doxal ba xeex dundu gu cher gi ci réew mi. dundu gu cher googa accident yi ak auditu contrat yi maître ma soxna kan ca lay wax ca réew mi quotidien. booba jamono ca le réveil maître Ciré Clédor Ly di wax ci décret yi Macky Sall mujjee xaatim tuddee ko haute trahison ne loola it jar nañu topp ko moom njiitu réew ma woon. avocat Sonko ba ne président ak premier ministre di Diomaye ak Sonko danoo soxla askan wi yépp jàppale leen faawit ñu moytu di teel a ŋàññ ak a xarab ndax réew mi li fi yàqu dafa bari te defar ko du yomb. maître Amadou Ali Kane ca booba lépp journal ne li nu war a def ak ñi luubal alalu askan wi daal mooy fexe ba nu fay. waaye ca l'indépendant ma ngay artu ne ab chasse aux sorcières mën naa yënga réew mi kon nanu ko def ci anam gu dal te teey. lanceur d'alerte ya ñu ne dananu leen dooleel tëggab luwaa bu leen di aar itam ma nga cay artu naan nu ca dem ak xel. ñu des ca journal booba Birahim Seck di sàkkoo ci Cour des comptes ak IGE ñu fësal seeni rapport gannaaw bi président Bassirou Diomaye Faye waxee ne lépp luy rapport ci juróom-yaat yi nu weesu nanu ko génne. yoor bi moom xëy génney mbóot ca ko sec. journal ba ne pompage à sec bu rëy lanu fa nemmeeku. yéene kaay bi ne ay agent di liggéeykat ab rapportu IGE épinglé na leen maanaam jàpp na leen loxo ci poos. yéene kaay ba ne directeur général ba coordonnateur ba ak ACP ba moom la ñu def ci seeni salaire moo raw lépp ndax yokkuy teg wut fenn lanu ca def. leneen lu teg wut fenn la fa yéene kaay ba gis mooy téeméeri millions yi ñuy jagleel organisation patronale yi at mu jot. journal bay joxoñ toog muy dox ba fa gaa yi Mamadou Ndione ya saxal. leneen lu mu fa saxalit yéene kaay bi ne mooy juróom benn fukk ba ci juróom ñaar fukki millions di 60 à 70 millions yi ñu jagleel yeesal parc informatique ba di ordinateur yi ak ñoom seen yenuy liggéeyee. journal bi ne recrutement yi maanaam di jël ñu fay liggéey it ña nga cay def lu doy waar ku ne di indi say nit. la ca gën a yéeme nag yéene kaay bi ne mooy transfert financier maanaam jokkalante xaalis gu teg wut fenn lëndëm kurus gi dox diggante COSEC ak centre traitement bu Ndakaaru. booba jamono la lii quotidien dem ak ñun Kaolack ne ñu cancer du foie ma ngay jeexal ndaw ña. journal bi ne jiyee jooja nag boo toppee ren ya ma ngi la jëmale ca gerte ga. gerte googa yéene kaay bi ne aflatoxine bi daf caa bari ba yegg ci lool waral muy indi cancer ca booba lépp gox. yéene kaay ba ne Kaolack googa fukki nit yoo fa jël kenn ka amee na hépatite B. yéene kaay bi ne taux de prévalence hépatite B booba nga xam ne cirrhose moo koy joxe ca gone ya ña ngi ko natt ci 10% maanaam téeméer boo jël fukki ca tuut tànk ya amee nanu ko. laasit di ñu wax li waral hépatite B booba di jeexal waa bassin arachidier ba maanaam Kaolack ak la ko wër. libération ne ko leneen luy jeexal askan wu Sénégal it mooy accident yi. yéene kaay bi ne accident yi jéggi na dayo luy tolloog ñetti junni nit. yéene kaay bi ne faatu na ni ci accident de circulation diggante 2017 ak 2020. journal bi ne diggante 2021 2022 39381 accident maanaam fanweeri junni ak juróom-ñeent yu teg ñetti téeméer ak juróom-ñett fukk ak benn ci accident ñoo faat junni nit ak ñaar téeméer. OMS ne luy tolloog ñaar fukki junni ak juróom-ñaar ci ay nit ñooy faatu ci accident yi tali bi ci Sénégal fukki junni ak benn. yéenekaay bi ne ci Ndakaaru lay xewee loola waral ca booba lépp yéenekaay réseau parlementaire pour la promotion de la sécurité routière ci Sénégal di ñaawlu lu ni mel te ne li muy wone rek mooy fitna gi am ci accident yi diggante simila ak sa lu baree bari ci ay bakkan rot. maire yu bari nag bis bi la jour mel ni ku naan li tax ñu ragal a wàcc seeni ndooma tànk rot gannaaw ba ñu leen teree cumul fonction ministre ak maire mooy chômage la ñuy ragal. journal bi ne loolaa waral ñu bari ca ñoom jàpp ne danoo war a tëggub lu waa goo xam ne daf leen di may bu nu tekkee seen ndombal tànk ca ministère yenu leen dénk ñu mën a delluwaat ca maire ya lu ko mooy dootuñu am lu nu def. yéenekaay bi nag ne ba ci bésub tey ji ministre des collectivités territoriales jotul benn lettre de démission bu bawoo ci mairub Ndar ba Mansour Faye ne woon ministre point actuel ngay laaj mu ndax du doon koo teel a tuumal ci rapport OFNAC bi nu ko joxoñ ndax Mansour Faye yéenekaay baa ngay fàttali ne nee na kenn woowu ko kenn nit dégluwu ko. Macky Sall nag moom laas ne benn avocat Ousmane Sonko di maître Ciré Clédor Ly ma ngay xalaat ci naka la ñuy def ba mën koo toppee haute trahison maanaam war gu mu war réew mi ci ni mu mujjee doxalee lataa moo fegal ci bopp Sénégal. source aane loola it liggéey bu rëy la indil président Bassirou Diomaye Faye ndax war naa réparer injustice yu bari bari yoo xam ne mi ngi am ci commandement territorial bi te Macky Sall def ko fi. journal bi tuddee loola chantier double XL bu Diomaye moom Diomaye moo bokk xët gu njëkku l'Observateur ak Macky Sall ak Abdoulaye Wade. journal bi sëgg ci slogan yi njiitu réew yi indi bu nuy doog a falu. yéenekaay bi ne yéene ko rafet leen ciy ñëwaale waaye bu nu yegsee ba clientélisme politique bi jàpp leen ak déviance ñu soppiwu doxalin. yéenekaay baa ngay fàttali ne Abdoulaye Wade la mu fi doon wax mooy il faut travailler toujours travailler et beaucoup travailler. président Macky Sall ñëw indil ñu la patrie avant le parti gouvernance sobre et vertueuse waaye gis nañu fu mu mujjee. Diomaye yéenekaay bi ne jub-jubal jubbanti la woote waaye ndax du jaar fa gaaya doon jaar. l'Observateur mi jaar ak ñun Medina Gounass xamal ñu ne daaka bi tey jii lay tàmbali fukki fan yoo xam ne dañuy dem ca àll ba di jullee ka ñaan. yéenekaay bi soog ñoo yóbbu tribunal dikk ak ñun ci mbiri doy waar yu am ci procès yeggee ñu seeday magistrat yoo xam ne ñañu war a àtte di ay samba boy ñaare dañu leen di xar fa xuufa. journal bi ne ay conguy doy waar lañu leen di song
song muy ay missile mystique ca la ñuy taxaw ñun ñaanal leen kenn la jàmm dig dajee ëllëg incha allah. AGT News.